إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla moom mi nga xam ne moo yooyo mboolee mi xeeti cant képp kuy sant ak lépp lu muy sant ak nu mu koy sante ak anam bu mu munti doon moom yàlla suñu boroom moom la gën a yaay ñu ngi siy toftal li julli tey sëlmal ci suñu yenent muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dénk suñu bopp mbokk jullit yi te di leen ko dénk lii nga xam ne mooy dëgg-dëgg ragal yàlla te du lu mooy def ay ndigalu suñu boroom bàyyi lii di ay tereem ragal yàlla génnul ñaar yooyu def ay ndigal suñu boroom bàyyi ay tereem te ay ndigalam bi si jiitu bi si gën a màgg ak tereem bi nga xam ne mooy bi jiitu nekk itam tere bi gën a rëy si ay tereem mooy bu muy wax si alquran ubudullaha wala tushriku bihi shay'an suñu boroom nee na nañ ko jaamu moom dong te bañ ko bokkaale ak kenn ndigal boo mooy nañ ko jaamu moom dong tere bi gën a rëy mooy buñ ko bokkaale ak kenn si ay xutba jot nañ fee taxaw wax si lii di bokkaale ak suñu borom fi mu ko teg ndax nekk na loo xam ne moom suñu borom nee na ku ko deewaale du la ko jéggal kon di ñaan suñu borom musal si mboolem jullit ginnaaw loolu mu amaat beneen ndigal bu mu ñu jox ginnaaw àqam bi mu jàllee mooy ñu jaamu ko bañ ko bokkaale kenn mu toftal si beneen àq muy àq suñu waajur mu teg si wa bil walidayni ihsana suñu borom nee na ginnaaw ay àqam dañ si teg suñuy àq waajur suñuy àq waajur lan la nañu def njekk jëme si ñoom nañuy rafetal jëme si suñu ay waajur dafa bokk si suñu xutba bi wees ñu jotoon a jukki ay point yu jëmoon si naka la doom di defee njekk jëme si ay waajuram waaye suñu xutba tey day aju si benn point bu spécial boo xam ne daanaka waajur yi la ëppal solo si ñu war see mën a bàyyi xel seen diggante ak seen doom waaye itam loolu pour mu mën a am dafay fekk ne tamit doom daf si bay waaram loolu mooy lan mooy ñaan comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee ne ñaan jaamu yàlla la ad-du'a huwa al-ibada ñaan jaamu yàlla la ginnaaw loolu waxaat nañu si yeneen xadis ne moom yonent bi alayhi salaatu salaam ne ñaan mooy ngànnaayu ñu lit ñaan mooy suñu ngànnaay ñun ñëpp xam nañ ngànnaay lu muy mel imma ñu jëfandikoo ko si loo xam ne daf ñuy njëriñ imma ñu jëfandikoo ko si loo xam ne daf ñuy lor si suñu xutba tey si loolu lañu war a taxaw ndaxte waajur yàlla jox na ko martaba bu kawe boo xam ne ak l'islam en général jox na ko martaba bu kawe boo xam ne doom lii di doom su defal attention si lu muy jëflanteeg waajuram mën naa gaar boppam mën naa indil boppam ay gàllankoor
fii si àdduna waaye su doon fii lay yem rek ñu ne waaw waaye daf koy topp ba alaaxira daf koy topp ba alaaxira ndaxte suñu borom mu ngi jaaree si làmmiñu la yonent bi alayhi salaam yëgal ko ni am na ñetti ñaan yoo xam ne du ko daax mukk ñetti ñaan yoo xam ne ku ko si xeetu nit ñi ku ko si ñaan du ko delloo suñu borom. benn si ñaan yooyu mooy ñaanu kuy tukki ñaan di ñaan yàlla du dàq ñaanam da koy nangu. keneen ki mooy kan mooy ñaanu ku ñu tooñ mbokki jullit yi ñu ñaan ñu moytu di tooñ nit ndaxte ñaanam lu yàlla di nangu la du ko delloo mukk. ñetteel bi mooy ñaanu waajur ku si nekk si ñun yàlla daf ñoo booleeg kii di waajur bu góor ak waajur bu jigéen am ay àq yu mu def suñu digganteeg ñoom am cër bu mu ko cërale moom yàlla suñu boroom lii mu jël jox ko mu nekk si loxoom comme ni ko wolof di waxee waajur doj la doom nen la waajur su dalee si kaw doom toj doom su dalee si kaw waajur doom toj kon kii di si loru mooy kan doom la kon doom yi war nañoo bàyyi xel bu baax naka la ñuy jëflanteeg seen ay waajur moo tax lii di pouvoir bi yàlla jox waajur war naa bàyyi xel naka la koy jëfandikoo ndaxte imma ñaan boobu nga xam ne yàlla du ko delloo imma mu nekk yiw imma mu nekk safaan su nekkee lii di yiw mën na ñaanal doomam lii di ak njub balaa loolu na ko njëkk ñaanal ngëm yàlla li nga xam ne moo koy tax a texe ginnaaw loolu na ko ñaanal ak njub nekk si yoonu siraatal mustaqim ginnaaw loolu na ko ñaanal ak gindiku bañ a réer tegu si njub yoon boobu te sax si ginnaaw loolu na ko ñaanal barke si lépp lu muy def si mbiru àddunaam lii di barke bëriwaana koo xam ne dafay daw ay kilomètres bàyyi fi ay waajuram dem ay dëkk ak dëkk yóbbu fa lu takku si alal dem jébbal ko jenn waay joo xam ne loolu mu koy jox ay waajuram ñoo ko gënoon a yay ndaxte amul benn garantie amul benn certification boo xam ne jugee na si kaw asamaan ñëw ñu ne kii nii ku mu ñaanal yàlla nangu sa ñaan ku dul kan waajur kon lii di doom na bàyyiwaat xel loolu balaa moo dem si keneen di sukk si moom ne pour mu ñaanal ko na dem si tànk waajuram talal ko loxoom ngir mu ñaanal ko na ko ñaanal itam lii di kaaraange ndaxte bëri waa na kuy toog am lu muy yëg si yaramam wala boog am ay buntu yu ubboog wala yu ni mel dem si ay maamën wala si ay njabarkat wala ñu ni mel pour ñu defal ko ay yëf-yëfaan fekk ne bàyyi na fi waajuram amaana ñàkk xam la waaye bés ni ki tey ku si nekk si ñun na xam ne kat waajur yàlla jox na ko pouvoir boobu na tàllal loxoom rek ñaan yàlla da koy nangu itam loolu di yiw waajur mën koo ñaan suñu borom nangu ko waajur itam mën naa ñaan lii di safaan kenn si njabootam mën naa ñëw def ko loo xam ne da koy jural ak lii di mer wala gàcceel ko waajur jaaree fa móolu ko mu nekk loo xam ne lu koy yàqal àddunaam ak alaaxiram la sabab la bokk lu koy yàqal àdduna ak alaaxiram nettali woon nañ fi ci suñu xutba bi mujj benn xisa bu meloon ni moom waajooju ak waajuram bu jigéen moo tax ñaan boobu nga xam ne mooy safaan waajur
di ko ñaanal doom yonent bi alayhi salaam daf ñu ko tere. mu ngi naan bu leen di móoluwante seen biir, bu leen di móolu seen ay alal, bu leen di móolu seen njaboot, ndax amaana jamono bi ngay ñaan boobu mu dëppoog jamono bi yàlla di nangu ñaan yi. te jamono bu yàlla di nangu ñaan yi jamono bu nëbbu la. jox nañu see ay indice mais kenn mënu see wax exactement que jamono bii la. mën nga koo ñaan fekk mu dëppoog jamono bi yàlla di nangu ñaan. en plus degré bi la yàlla jox yow waajur. kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. ndaxte comme niñ ko waxee woon lii di mbégte ak meru waajur dafa lëkkaloo directement ak lii di barke doom. lii di mbégte ak lii di meru waajur dafa lëkkaloo ak barke doom, barkeem si dund gi ak alaxira. kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. ndaxte suñu borom suñu yonent alayhi salaam mu ngi wax si xadiis ne gërëmu suñu borom mu ngi nekk si gërëmu suñuy waajur. maanaam suñuy waajur gërëm ñu nañ xam ne suñu borom gërëm nañu. itam suñu borom mere ñu mu ngi fekk ne suñuy waajur rek ñoo mere. kon saa suñu gisee que ne suñuy waajur mere nañu nañ xam ne suñu borom mere nañu. kon loolu doom yee ko moom. mu nekk xadis bu raglu itam nekk xadis boo xam ne bu yaakaarlu la tamit. képp kuy doom war na see bàyyi xel. boroom xam-xam yi dañuy di wax ne bëriwaana ndaw looy gis si mbiru dundam mu si am ay ubu, ay jafe-jafe, wàllum jàngam muy échoué, liggéeyam dara du fa demee noonu, wàllum sëyam tamit lépp luy mbiru àddunaam daal ñu gis si ay gàllankoor. nekkul ne dafa fekk ne dañoo muusut, dañoo intelligent wul, mais dafa fekk ne maanaam seen meru waajur moo nekk seen kaw. kon pouvoir boobu noonu la yàlla jox lii di waajur. kon paaka ñaari boor la. waajur yeeg doom yi war see mën a bàyyi xel bu baax a baax, ku si nekk bay si waaram, di ñaan yàlla musal si mboolem doom ak mboolem jullit, mboolem waajur. allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad. alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki jullit yi, lii benn xissa la pour wane waajur ngërëm moom naka la mën a amee njeexit si doom. xissa jenn waay la ju dëkkoon Yemen bu Yonent bi alayhi salaam ñettali woon saxaaba yi. waa ji dafa nekk koo xam ne ku bëggoon yonent bi la lool sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi doon dund jamono yonent bi. amoon nañu ay saxaaba yu bari yu gàddaaya woon jugee Yaman ñëw fekk si yonent bi, bokk si saxaaba yi. waaye moom bëggoon na ko lool, waaye dafa amoon lu ko gaar ba tax ñëwutoon. li ko gaaroon mooy lan? mooy waajuram bu jigéen dafa feebaroon, teg si mage woon lool. mu préféré woon toog ak waajuram bu jigéen toppatoo ko. si loolu yàlla xamal yonent bi alayhi salaam mu toog ak ay saxaabam ne leen dina leen dikkal jenn waay buy wuyoo si turu Uways al-Qarni. dina jógee fële sa Yaman. yonent bi jox leen ay mandarga si moom ne ku amoon feebaru der la, waaye yàlla wéral na ko ba mu des lu toll ni pièce si ginnaawam. waaye jooju ku bëggoon yaayam la, ku gëmoon yàlla ragal ko la. waaye bés dina leen dikkal, ku ko gis yéen na dem si moom, sàkku si moom mu ñaanal ko, ndax waa jooju ku yàllay nangu ñaanam la.
waa jooju ku yàllay nangu yaanam la. nañu xool waa jooju lan moo ko may loolu. lan moo ko may loolu du alal, du ndomba tànk bu mu am, du leneen lu dul ragal yàlla ak topp waajuram, def njekk ci waajuram. ñaar yooyu ñoo ko may loolu mu am ba mu am martaba boo xam ne, wala boog mu am li nga xam ne saxaaba yi sax amuñ ko, ba yonent bi ne leen saxaaba yi ku ko gis ci ñoom na dem ci moom mu ñaanal ko, ndaxte ñaanam lu yàlla da koy nangu. mu nekk lu rëy, mu nekk à la portée de tout le monde tamit. ku ci nekk ci ñun war naa xar tànk tubayam ngir am li Uwais al-Qarni amoon noonu. muy lan? ragal yàlla, dëgg-dëgg ragal yàlla. ak lan? topp suñuy waajur, def njekk jëme ci ñoom. mbokki jullit yi, ngir jeexal suñu xutba dañuy am ñaari dénkaan yu ñuy def. benn bi dañ koy jëmale ci waajur yi, beneen bi ñu jëmale ko ci ñii di doom. mbokki jullit, lii di waajur, comme nuñ ko waxee suñuy xutba yu wees ak tey, ñun ñëpp gis nañ martaba bi ko yàlla teg, gis nañ degré bi ko yàlla teg. ñu war a moytu def lépp loo xam ne dafay indi seen ab mer. ndaxte lii di waajur dañuy sàkk ci ñoom ñuy di ñaanal seen doom, ñuy di ñaanal seen doom lii di yiw. ndaxte imma yiw boobu ñu ñaanal ko ëllëg yàlla nangu ñaan li ñu gis ko bànneexu ci ak seen ay njaboot, imma mu nekk loo xam ne safaan la, yàlla nangu ñaan wi ëllëg mu nekk luy lor seen njaboot. te benn waajur bëggul gis njabootam di loru mu koy neex. fii doom nekk ci waajur, yàlla fi mu teg doom ci xolu waajur, kenn ci njaboot kenn ci waajur bëggut a gis doomam di loru. kon dañ leen di ñaanal ñuy mucc ci ay musiba, ci ay fitna. dañ leen di ñaanal ñu mucc fii ci àdduna ak àllaaxira. nañ moytu di leen ñaanal safaan, nañ moytu di leen móolu, nañu moytu suñuy mer di wax jëmale suñu ay doom. ndaxte lii di ñaanu xol bokk na ci ñaan yu ëpp danger. ñaanu xol bokk na ci ñaan yi nga xam ne moo gën a dangereux ci ñaan yi. kon loolu waajur yi nañ ci bàyyi xel bu baax, di sàkku ci ñoom. itam lii di doom nañu def seen képp kàttan ba nga xam ne lépp lu yàlla gërëm seen ay waajur di leen ko sant nañ ci nekk. lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko seen waajur sant leen ko, lii di doom na ci nekk. ndaxte su leen seen waajur gërëmee mooy yàlla gërëm na leen. itam nañ def seen képp kàttan ngir bégal seen ay waajur. saa seen ay waajur tegee seen bët di leen xool nañuy bég ci ñoom, ci seen ay wax, seen ay jëf, seen ay jëflante, ci seen ay dem ak dikk. ndaxte loolu mooy seen sababu texe fii ak texe fële ñu jëm. di ko sàkku ci mbooleemu doom, di ñaan yàlla sàmmuñu sàmm mbooleem jullit. allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. allahumma aslih shababana wansur ummatana wahfad abnaana wa banatina. allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. qumu ila salatikum yarhamuka allah.